yi asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar mbaa yéen a ci jàmm alhamdulilah dalee nag jàmm ci beneen vidéo boo xam ni tey jii nag ñu ngi bëgg a def ab jàngat boo xam ni ñu ci bëgg fàttali képp koo xam ni yaa ngi yëngatu ci wàllu àtte nga xam ni jox kii dëgg xañ kii dëgg mooy sa métier. di nga jox kii dëgg wala di nga jox kii dëgg xañ kii dëgg wala nga xañ kii dëgg jox kii dëgg. képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbir mu demee noonu rek man maa ngi lay ñaan nga déglu vidéo bi topp ko di début à la fin. li ñu njëkkee nag mooy comme ñun ay way gëm lañ li nga xam ni moom la fi suñu prophète alayhi salaatu wasalaam bàyyi ci loolu la ñu sukkandiku ak ci alquran karim. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu jàngal ni ñu àttekat yi ñett lañ. ñetti àttekat maanaam àttekat yi li ñu bëri ñetti catégorie la ñetti groupe la ñetti type la ñu ni ko ban ak ban li moo tax gis nga képp kuy àtte war nga bàyyi xel bu baax a baax ci hadis bi nga xam ne si dootoo nelaw ba yandoor dootoo lekk ba suur ndax hadis bii nii ngir xar sa tànk tubéy ci góorgóorlu ba lépp li hadis bii di moytandikuloo nga fexe ba moytu ko fépp fa addis bi bëgg nga dëkk fa nga fexe ba dëkk fa parce que àtte dafa nekk loo xam ni di nga xañ nit liberté mu yàq àddunaam yàq àdduna yi képp ko aju ci moom. di nga jox nit dëgg fekk safara nga dagg jox ko safara boobu nga dagg jox ko bu àggee dina ci lakkaale ci képp koo xam ne si mi ngi aju ci moom. hadis bi dafa wax ni àttekat yi ñett lañ ñaar ñi ca ñoom maanaam àttekat yi bu dee ñetti groupe la wala bu dee ñetti nit sax moo gën a simple wante comme nga gën a dégg mooy ñetti groupe la ñetti type la ñetti xeetu àttekat ñoo am ñetti xeetu àttekat ñoo am loolu la yonent bi bëgg a wax ñetti xeetu àttekat ñoo am ñaari xeeti àttekat yi yépp safara la ñuy dem ñaari xeeti àttekat yi yépp safara la ñuy dem benn xeetu àttekat bi rek mooy bii dem àjjana. kon xam nga ni su fekkoon fukk la da nga naan juróom-ñett yi safara lañ jëm juróom-ñeent yi safara lañ jëm wala juróom-ñett yi safara lañ jëm benn ñaari ñi ñoo ci dem àjjana mooy loolu mooy ñett lañ ñaar ñi safara lañ jëm kenn ki mooy dem àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñuy firil hadis bi daal di wax ni lan mooy àttekat yi ñett lañ ñaar ñi safara la ñuy jëm kenn ki àjjana la jëm ñu ni ko waaw bëgg nañoo xam loolu mooy lan. bépp magistrat bépp juge bépp procureur képp koo xam ne yaa ngi yëngutu ci jële fii dëgg teg ko fii wala jële fee dëgg teg ko fii war ngaa jël hadis bi def ko ci benn tableau bu rëy def ko ci sa saal def ko ci sa bopp mokkal ko nga xam ne si waxtu woo xëyee sa xel dem ci waxtu woo xëyee jàkkaarloo moom ndax hadis bi daw yaram gu mu daw yaram ak raglu gu mu raglu ci ab julit boo xam ne si bëgg na di teg tànkam fu leer. ñu ngi koy ñetti àttekat yan la mu ni ñaar ñi ña nga sawara kenn ki mi ngi aljana. ñaar ñi nekk sawara mooy ki nga xam ni àttekat boo xam ni dafa xam dëgg ba pare teg ci tànkam daal di àtte lu ko neex maanaam ñu indi la benn dossier wala menn mbir moo xam ne si xam nga xel ni monsieur A mi moo am dëgg ci kaw monsieur B waaye monsieur A amul ay moyens yu bëree amul xaalis richeul amul mbooloo dara topp ko monsieur A moom ñàkk solo gum ñàkk solo tax na nga jël nga foqarti dëggam nga mu am jox ko monsieur B mi nga xam ne si am na mbooloo siiw na am na xaalis am na ginnaaw am na fu mu wéeru xëy na mu jox la loo xam ne si moo tax nga jël dëgg gi jox ko xañ kee dëgg gi su fekkee kee amul xaalis monsieur B am xaalis monsieur B jox la xaalis bu bëree moo xam mu jox la maletu xaalis moo tax mu jox la saaku xaalis moo tax mu jox la 1 milliard pour bëgg a foqarti dëgg gi ci nit kee yow nga doyloo 1 milliard bi jënd 1 milliard bi dëgg ba tax nga jël dëggu monsieur B mi nga xam ne si amul xaalis amul ginnaaw amul mbooloo nga jël dëggam gi ndax 1 milliard bi jël dëggam gi jox ko monsieur B ndax 1 milliard am bi te moom ndax mbooloom mi ak ginnaawam gi ak am gum am ginnaaw ak am gum am xaalis
tax nga ci foqati dëgg gi ci monsieur B jox ko monsieur A. nee na kooku ëllëg yawmal xiyaam kenn mënu koo tee tàbbi safara. ki attee noonu ëllëg yawmal xiyaam kenn mënu koo tee tàbbi safara. nga xam ne si gis na dëgg gaa ngi nii ñu jënd dëggam googu noonu ba tax mu jeng fu mu wartoon a dem mu dem fa foqati dëgg fa fen war na nekk mu jël ko remplacer fa dëgg war na nekk mu jël fa yóbbu fa fen. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku kenn mënu koo tee tàbbi safara ëllëg amul ku ko mën a ram safara lay jëm mooy doon matum safara lay jëm wala yaasu billah day lakk ba xam. muy benn àttekat ki nga xam ne si xam na dëgg teg ci tànkam àtte lu ko neex. ñaareelu àttekat bi mooy ki nga xam ni ignorant la c'est un ignorant xamul dara ba pare am dëgëru fit gu toll ni taxaw di àtte nit ñi maanaam amoo xam-xam ba pare di àtte. ku amul xam-xam ba pare di àtte dina xaw a fekki ki ma njëkk a wax mooy ki nga xam ne si xam na ba pare di àtte ci bànneexu bakkanam. ki amul xam-xam tamit fi bànneexu bakkanam ci lay ëpp lu muy àtte mooy xamut li muy àtte kon fépp fu bakkanam jeng jëm fa rek foofu lay jooyal jëmale dëggam googu. te dëgg mën naa waroog bakkan mën naa dëppoog bakkan dëgg moom nii lay def léeg-léeg mu neex sa bakkan léeg-léeg mu naqari sa bakkan. te su fekkee li ngay àtte xamoo ko amoo ci xam-xam ngay def ay tooxi doona mooy ëpp maanaam li ngay def ay tooxi doona mooy ëpp li ngay def ak njub. te attekat boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn mënu koo teetal bi safara. mooy ki nga xam ni mi ngi àtte nit ñi ku dikki mu àtte la jox kii dëgg xañ kii dëgg jox kii dëgg xañ kii dëgg ba pare li muy àtte xamu ci dara amul xam-xam ci li muy def. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaareelu attekat boobu safara la jëm. muy ñaareelu tibu attekat yi la ma njëkkoon wax jàppee ko comme tib mooy mbooloo attekat yu bëri mel nañ noonu wante képp koo xam ne si yàlla dogal na mel noonu xamal ni safara nga jëm ca la mu yonente bi. képp koo xam ne tamit ni ñaareelu attekat bi nga mel mooy dangaa xamul dara ba pare am fit bu toll nii di atte nit ñi mbooloo di dikk ci yow nit ñi di tooñante di dikk ci yow ngay jox ki dëgg xañ ki dëgg jox ki dëgg. nee na yow moomu nga xam ni yaay def loolu te amoo xam-xam ci li ngay def su ëllëgee kenn mënu laa tee tàbbi safara. muy ñaari attekat yoo xam ne si ñoom ñaar ñëpp ña nga safara. ñaari attekat yi ñoom ñi ngi safara ñu ngi nii ñi ngi safara ñoom ñaar ñi yaa ngi leen gis nii ñi ngi safara ñii. léegi nag kenn ki nga xam ne si mooy nekk àjjana xool ko ci côté droite bi kii aljana la jëm ala kulli xaal mooy ki nga xam ni dafa am xam-xam ci li muy def ba pare maandu. am xam-xam ci li muy def ba pare maandu di àtte dëgg. mooy ñaar ñoo xam ne si dikk nañ ci moom di àttewu dina xool ka nga xam ni moo am dëgg mu jox ko donte kooka ab jaam la wala donte kooka nit la koo xam ne ku woyof la amul dara xamul kenn xamu ko ku woyof mbubb la ku ñàkk solo la su jotee woon nag ab ministre dina xañ dëgg ga ministre ba jox ko woyof kali dëggam ga. su ñaar jote woon kenn ki amul dara kenn ki am ay milliards jël 100 milliards dikk def ko ci aw valise teg ko ci loxoom ni ko man kat dama bëgg waa ji ma joteel nii borom bu mu woyof mi ma joteel dama bëgg nga foqarti dëggam gi teg ko ci sama loxo 100 milliards mi ngi ni ci sa loxo. nee na attekat boobu dina lànk 100 milliards yooyu noonu dina àndale 100 milliards yooyu noonu dina dumooy 100 milliards yi dëgmal dëgg gi nga xam ne moom la suñu borom teg ci kanamam jël dëgg borom bu mu woyof mii ni ko yaa am dëgg. ki nga xam ne moo yor milliards yu bëri yi mu ni ko yow mi yaa amul dëgg ñibbil ak say milliards soxlawuma ko dëgg suñu borom gi laa gën a soxla ci sa milliards yi nii ndax sa milliards yi su ma ko jëlee safara lay doon ci man safara lay doon ëllëg sama bàmmeel safara lay doon yow mal xiyaam ci man te dina ma jural ma tàbbi safara te su ma ko jëlee yóbbu ko safara la yóbbul sama njaboot ku ci lekk xamal ne yaa ngi lekk safara. te su ma ko jëlee dafa mel ni alal yi jërmi laa jël parce que alal ji nga dajale nii ba man ma cee jox tant de milliards nii nekkul ne yow yaa ko liggéey dafa am faneen foo ko jëlee kay wante bokkul ak li nga liggéey ci sa ñàkk bopp ndax loo liggéey ci sa ñàkk bopp di nga ko def faneen fudul di ko jënde ak dëgg goo xam ne si wóor na la nañu ni moomoo ko ki la koy jox wóor na la nañ ni waru la koy jox ki nga bëgg mu jox la ko wóor na la nañ ni waru la koy jox ki nga ko bëgg a xañ wóor na la nañ ni waru ko xañ ndax yéen a yam même ak nit la ngay nit. kon sa 100 milliards yi su ma ko jëlee musiba dong la may jural ndax boo demee ci comme dañoo toll ci alalu jirim boo demee ci surat 4 verset 10 dafa wax ni
inna alladina yaakuluuna amwaala alyataama zulma innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim, li ma tuddee loolu alali jirim mooy alal joo xam ni wóor na la nañ ni alali baadoolo yi rangoñ baadoolo yi nga dajalaat ñëpp dajal seen alal Sénégal gi yëpp ñoo ko moom nga jël ko aakimoo ko ba pare attance ger ab jus xaalis bu toll noonu, xam nga ni alali baadoolo nga dajale. loolu laa tuddee alali jirim. kon képp kuy lekk alali jirim xamal ni sa biir safara nga ciy lekk, képp ku la koy lekk li biiram safara la ciy lekk. kon juge bi nga xam ne si moo taxaw ngir rejeter loolu daal ni ko lii duma ko jël mukk, bu nekkoon 1000 milliards soxlawuma ko, li ma gën a soxla mooy xool fa dëgg fare ma jël dëgg placé ko fa, xool fa ay caaxaan fare ma jël caaxaan placé ko fa. bu ko defee su ma demee ca suñu borom dina am lu ma ko lay. su ma nee yow yaa nekkoon àttekat bi doon àtte, su ma nee ko waaw mu ne ma noo doon àttee, su ma ko waxee ni ma doon àttee dina ma gërëm sama, dinaa ko gërëm mu gërëm ma. wante sa alal ji su ma ko jëlee su ma àggee ci sama borom lu may wax. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na attekat bi dong attekat yi dong mbooloom attekat yi dong groupe attekat yi kese ñooy dugg àjjana ci ñetti groupe yi attekat yi, ci ñetti attekat yi benn groupe bi moo ciy dugg àjjana, benn attekat bi moo ciy dugg àjjana. moo ciy dugg àjjana lenn moom kese mooy ki nga xam ni xam na dëgg gi, leer na ci dëggam, leer na ci boppam bu baax a baax parce que jàng na ko ba am ay ligaasam ba def ci ab formation ba tàggat ko ci ba mu xereñ ci, mu war a àtte gis dëgg gi jël fa dëgg ga nekk yóbbu ko fa, jël fa fen wa nekk mu yóbbu ko fa. donte borom fen wi ab ministre la, donte borom fen wi borom ndomb ak tànk gu sut ci àdduna la, donte borom dëgg gi moo gën a woyof boobu ci àdduna, dina foqarti dëgg ga nekk ca borom milliards yële indi ko ci borom bu mu woyof mii, te xam ni suñu borom moo tax muy àtte. kon àttekat yi maa ngi leen di ñaax di leen bàyyi doo xel hadis bi, hadis bu doy waar la, bu daw yaram boo xam ni def leen ko ay cadre yu rëy taf ko ci seen saal yi, mokkal leen ko, bàyyi ko seen xel ci seen bopp yi, te xam ni àdduna yàggul. àdduna am na lu mbay bu am solo bu sëñ Bay Jaxate wax mu ni farlul te bul yitte woo wërsëg ba génn ndigal, wërsëg akub diggéeyam nit wërsëgam du ko raw. loo xam ne xës na ba ñëw loo dàq du dem, maanaam wërsëg su ko suñu borom xësee bay indi boo ko dàqee nit ñi di la ko dàqalee du tax mu dem, bu àdduna bépp yeewante di la ko dàqalee du tax mu dem. lu ci ñëwam jotagul loo ñëw di ñëw. wërsëg su fekkee ak accès ci yow jotagul, bu àdduna bépp xëyoon di la ñaanal, àdduna bépp xëy bëgg laa yéene wërsëg boo xam ne si suñu borom dogalul nga am ko, kenn mënu laa jariñ lu toll ni fepp suuf lu dul suñu borom dogal na ko. kon loolu moo nekkoon jàngatu tay bi. di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen topp vidéo yi. mu nekkoon hadis yonente bi nga xam ni ci àttekat la doon wax, muy hadis bu doy waar boo xam ni ñëpp a ko war a mokkal pour, parce que yemul nag rek ñi nga xam ne si dañ leen wax ni ay juge ngeen yéenay àtte fële, même borom kër gi ci këram, même ki nga xam ne si mi ngi dund nekk ab jullit war naa xam hadis bi ba nga xam ne si lépp lu muy seede rek ak lépp lu muy àtte rek fexe ba ka moom dëgg mu jox ko dëgg, que moom ay caaxaan mu jox ko ay caaxaan. bu ko defee rek ñun ñëpp dinañ am jàmm incha allah bu ñu sukkandikoo ci àtte bi. te àtte la boo xam ne si bu mën a defar jamono la, parce que nit kiy dox su xelam dalee ci ni képp kum joteel bu demee ci kanam yoon lu kooka màgg su ko kooko tooñee dinañ jël tooñ nga delloo ko ni ko yow ku foor ki yaa tooñ ku woyof kii, moom su ko defee xelam dina dund ci xel mu dala bu ko defee ñëpp dañuy daal di am jàmm ñu sukkandiku ci xadis bi. loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen jaajëfal. asalaamaaleykum.